waat naa ci yàlla kenn du yow bukki seet bi ngay wëy sama yaram da doon daw xalam gi dafa mel ni guum yi mooy sama sëdit gi ni xalam gi di yëngatoo ak ni nga ko doon xalameeg ni mu neexee dafa meloon ni ci sama biir yaram lañ ko doon def lii de waxuma la gaynde waaye man mii rek tàmbali naa laa jox bopp soo tutututut yow de xel mu rëy mu yaatu nga am ci xalaat yu jéggi dayoo yii waaw yi foo ko fentee ak foo xalaatee lii yépp lii de mooy moom àll bi par force ndax gaynde moom boo jàkkaarloo yeeg moom fekk mu kontaan nga tagg ko tagg yu rëy yii woy ko woyu neex yii dina la jox bopp ba faw lépp loo bëgg ci àll ndeyjoor danga koy am te sax gëm naa loolu te loolu muy am ciy bukki yéem nga ma loolu dolli ci lëg ma yéemoon Seck yow li nga wax dëgg la waaye gis nga man mii bi may woy wii day dama ko toog xalaat ko rek gis na sama mag lépp lu musaana bëgg njomboor ñëw ca kër ga danaan wax ak moom ne ko bàyyi ma rek su ma demee ba waxtaan ak gaynde ba tagg ko lu ma ko wax dina ko def ma xam ne foofu la ko doon jaar te xam nga xale bu àndeek ay magam wala ay waajuram ñuy def dara la ñuy def cay jàng ngir su màggee su toll ci situation boobu la ñuy defoon ba génn ci rek loolu lay def rawatina xale bu mel ni man nga xam ne ki ma doon jàngal maa ko gën a qualifié foofu maanaam maa ko gën a rëy am xel maa ko gën a man li muy def way wi daal laay waaj ngir fas yéene dem te gaynde njaay daal di koy wayal léegi nag yow léegi lan nga ci xalaat bukki lii ma gis nii kay bis boo ko wéyee ci kanamu gaynde moom lépp loo bëgg ci gaynde danga ko am léegi daal yow sa plan mooy lan mooy dangaa bëgg daal jege ko am ci moom place bu rëy ñaan ko njëkk itam mu andi xar mi nga xam ne moom nga wax ne danga ko war a andi àll ndeyjoor gaynde daal di koy nangul lii moom waxuma la xar waaye lu raw xar sax gëm naa ne boo ko ñaanee gaynde dana la ko may ngir mu ñëw bokk si ci àll ndeyjoor loolu moom gëm naa ko. waaw segg non xam nga man sax damaa am ñaari bëgg-bëgg yi ma nar a ñaan gaynde ngir mu may ma ko ba ca njëkk mooy gaynde nangul fas xam nga fas moom dafa nekkoon sama xarit ca àll penku man ak moom benn lañ woon foo gis fas gis ko sama wet foo ma gis fas sama wet loolu nag la muy tekki mooy man ak moom benn lañ woon ngir wax la dëgg itam nag am naa xemmeemteef lool ci ndawalam ndax dañ daan jege yoo xam ne damaa xam ne ëpp ma ko doole rek ndax fas moom dafa gaaw te tànkam bi mbol ko weqee maar day taali ma xam ne mënulu ma ko dara waaye jekku naa ko ay yoon yoo xam ne man ak moom dañuy wéet ci àll bi duma bëgg lu dul songu ko rek daal di koy faat lekk ak ndawalam waaye ma xam ne bu ma ko defee duma ci génn ndax fas dafa rëy te ndawalam bari boole ci tamit bu la jekkoo ba weq la dangay loru te it bu ko rabu àll yi yëgoon damay am jafe-jafe ndax samay mbokk ña nga dëkk ca àll penku léegi nag moo tax ma bëgg mu ñëw dëkk seeg ñun ndax jamono yi dafa amoon jafe-jafe ci ay doomam ma gis ne jafe-jafe yu muy dund ci àll penku jaadu na ma ñëw andi ko mu ñëw dëkk seeg man fii nga xam ne mooy àll ndeyjoor léegi loolu dama ko war a ñaan gaynde ba mu nangul ma ko ba noppi ma daal di koy ñaan mbirum ki nga xam ne mooy xar ñaar yépp dama ko war a ñaan ngir mu nangul ma ko bu dee ne mbirum fas sax moom féete woon na bor ndax yaakaar naa waxtaan na ca gaynde waaye mbirum xar na mooy bi nga xam ne moom faaw ma bàyyi ba jekk ko door a dem wax ak gaynde bu ko defee gaynde bu nangoo loolu ñi fi day gën a neex rek ndax fi mu ne moom lu ndawal gi gën a bari rek lañ bëgg ñu man koo am waaw fi mu toll nii toogaay amatul naa la bàyyi nga dox sa mission yi ba mu mat ndax lu ñuy gën a dem waxtu yi ak seconde yi di gën a paase
sunu temps di gën a perte te li ñu war a def dafa bari ndax woy wii moom yàkkamtuwuma lu dul nga woy ko ca kanamu gaynde ba li nga bëgg ci moom nga am ko bu ko defee nag sunu mission mën a tàmbali waaye bukki ñaan naa la rek nag ma wóolu ni sama mag ji nam la wóoloo woon bul ma musa wor na nga jàpp ne fii ci àll bi man rek nga fi am ci mbokk taxawaay bi sa mag amoon ci man taxawaay boobu dinaa ko matal ci yow dama bëgg rek nga wóolu ma te bul musa am ñaari xel ci man ba may jéem a nax wala nga may jéem a wor ndax yow mi ma gis xam naa ne ku rëy ay pexe nga loo dugg mën nga see génn ba tax na nag ma xamal la ne la pexe moo ma def na nga xam ne kat sab soppe nga ko def waaye defoo ko sab noonu te kuy xeex nag xeex ak sab noonu moo gën foofu di xeex ak sab soppe te man mii segg sab soppe laa waaye duma sab noonu lii daal maa ngi la koy ñaan balaa dara di xew. xay yow segg yow lan ngay tiit ak di wax xam nga ne man ak yow ay lonkoo lañ boo wér a wér ndax maa ngi nii li ma xam lépp maa la koy wax bàyyi lu ma la dara sama secret yeeg sama point fort yeeg sama point faible yépp maa la koy wax kon kay xam nga ne man wóolu naa la suñ toll ni kay damay bàyyi ba ngoon ma doxantu ca gaynde bu ma demee woyal ko woy wi waaw ndax tey moom xam naa ne deretam neex na deret tey ndax tey dégguma benn coow ak benn jafe-jafe ci fi nga xam ne mooy àll ndeyjoor kon amaana gaynde soo ko fekkee ci bërëbam moom kenn nga tagg ko woyal ko yëkkati ko wax ko lu ko neex dina la ubbil boppam su boobaa lépp loo ko bëgg a ñaan mën nga caa profitoo ñaan ko waaye yow moom dara la sa xel ni la sama mag yi jàppee woon noonu laa lay jàppee waaw te jàpp naa ne sama mag gi dee rek moo leen tàqali te loolu ndogalu yàlla la man nagu naa ko waaye bul am ñaari xel ci man. ginnaaw waxante bi doxoon ci diggante Njamala ak gaynde Njamala daal dina ñaan gaynde audience waxtaan ak moom ci mbirum Suñeel ba gaynde nangul ko ngir Suñeel mën a ñëw mu waxtaan ak moom loolu nag la Suñeel daal di ñëwee taxaw ca kanamu gaynde ngir fas yéene waxtaan ak gaynde. waaw Suñeel maa la wóolu woon ginnaaw bu ma waxtaanee ak Njamala wax na ma say mbir yépp wax ma lan moo la yëkkati lan moo tax nga ñëw fii ak lan nga bëgg waaye nag dafa dine nettali ci làmmiñu boroom la gënee xëy na Njamala moom def na li mu war a def gis na ma waxtaan ak man ñaan audience ñaanal la audience ak njëkk waaye nag balaa ma lay mën a nangul dara wala ma lay laaj dara dama bëgg nga wax ma lan moo la yëkkati lan moo tax nga jógee àllu càmmoñ ba nga xam ne fa nga dëkkoon. maa ngi lay jéggalu bu baax ci dérangement bi man day àll càmmoñ laa dëkkoon ki nga xam ne moo nekkoon jasit ak anaconda ñoo nekkoon sunu kilifa waaye àll càmmoñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañu am daan nañu toog ay at duñu gisanteeg ñoom ndax dañoo sori lool ay dëkkuwaay rab yu bari ña nga fa man Suñeel fa laa dëkkoon waaye xeex bi doxoon sa digganteeg ñoom ba nga daal di am ndam ci seen kaw taxoon na ki nga xam ne mooy anaconda daal di dee moom ak jasit bàyyi fa kenn ku nekkoon ca dex ga sonaloon mboolem rabu àll ya fa doon ñëw muy jabaru anaconda muy anaconda bu jigéen ba nekk na ku soxor lool ku amul benn yërmande jëkkëram li mu ñu doon muñal ak duñu ko sutaalee ak di ñu bàyyi xel sax fekk ko ci moom daal man saa boo xamee ne am naa ay doom dina ñëw faagaagal leen balaa seeni dëkk di dëgër xam na ne bu ñu defee tuuti seeni dëkk danañu dëgër waaye day jógee fa mu dëkk topp xet gi di xeeñtu ba agsi ci samay doom daal di leen faat man nag daf maa mënulul dara xëy na ndax dëgg yi ne ci man waaye gaynde kooku day daf maa tooñ gu rëy ma xam ne bu ma fi nekkee dinaa yàgg di amee jafe-jafe te du ma dund ci jàmm te rey sag njaboot dafa métti lool ba tax na ma daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy sa bërëb
def naa fi diir nag di làqatu ci àll yi di dund ci gerte yi bëgguma woon kenn gis ma benn bëgg-bëgg laa amoon mooy jàkkaarloog yow gaynde ngir waxtaan ak yow ndax yëg naa ne yaa yëf àll bi te sa jaloore ak sa taxawaay ci àll bi siiw na lool rab yépp dégg nañ ko ba tax man mii di Suñel sama bëgg-bëgg moo bokk ci sak njaboot ba tax na ma daal di ñëw ba ni yàlla dogalee ma daje ki nga xam ne moom mooy Mbonaat ak Njamala ñuy waxtaan ma ñëw bokk ci seen biir waxtaan wa ñoom ba ñu ma gisee sax dañoo jaaxle woon waaye ginnaaw bi laa waxtaan ak ñoom ñu daal di may yërëm Njamala ne ma bàyyil ma dem waxtaan ak gaynde ba xam lan lay wax ndax mooy kilifa gi lu mu wax rek daañu ci ànd ak moom dama ñëw rek ngir ñaan nga boole ma ci sa njaboot te nga aar ma musal ma ci pexe lorkat yi ak tooñkat yooyu daan ñu faagaagal. jërëjëf Suñel dégg naa bu baax li nga wax te itam su fekkee noonu rek la demee dinaa la nangul nga bokk ci sama njaboot bu fekkee tooñoo kenn waaye anaconda bi moo doon tooñ te li nga wax yanu na maanaa te gëm naa ko kon bis ni ki tey jàppal na ci njaboot gi nga bokk du yomb nag ndax àll bi man maa fi dëkk amoon na rab yu fi nekkoon daal di faatu ku ci mel ni kéwél ak doomam ak ki nga xam ne mooy ñay ak ki nga xam ne itam mooy mbam àll histoire bu gudd la nag du jar ma la koy nettali waaye ñoom ñëpp ku ca nekk am nga jëflante ak tooñkat yoo xam ne dañu daan tooñ te ku ci nekk ka nga tooñoon fayul nañ la ko ba mu mat sëkk fii moom kenn du fi tooñ te am jàmm ku fi bëgg am jàmm da ngay tënku ci ndigal li nga xam ne mooy sart yi ñu fi teg koo xam ne nag def nga safaan jàmm du la ci fekk ndax fii kat kenn du fi tooñ kenn lii daal mooy li am ci àll ndeyjoor. jërëjëf nijaay gaynde kon nag maa ngi lay waatal ne bis ni ki tey ñëw naa daldi bokk sa njaboot te itam dinaa topp bépp ndigal boo xam ne digle nga ko dinaa bàyyi itam bépp tere boo xam ne tere nga ko fas yéene topp ci ginnaaw rabu àll yi fi nekk lépp lu ñuy def ci loo xam ne neex na la danaa ci ànd ak ñoom waaye duma la war benn yoon duma musa wane ginnaaw. fi mu toll nii nag fépp foo ma jëmle rek dinaa fa jëm képp koo ma booleel itam danaa ànd ak moom ndax xam naa ne yow yaay kenn di genn kilifa goo xam ne dañu laa war a topp bu baax a baax a baax a baax a baax. bëggoon naa laa présenté rabu àll yi waaye soxlawul ma leen di présenté ndax dinaa la boole ki la fi andi muy Njamala mu présenté la ñëpp Njamala moo fi nekk ci rab yi ak ki nga xam ne mooy bukki te magam nekkoon fii di till rakk ji di bukki moom bukki moo fi nekk ak njomboor lapin mi nga xam ne sama bras droit la ak ki nga xam ne mooy ceeli ak golo mi nga xam ne moom it àll soowu la jugee ànd ak njabootam ñëw fi ni ki yow ni nga fi nekkee noonu la fi golo nekkee ànd ak njabootam beneen bi itam mooy ki nga xam ne mooy Mbonaat itam ci àll bi la bokk kon ñi fi nekk te faatu mooy ñi ma la njëkk a limal di mbaam àll ñaay ak ki nga xam ne mooy kéwél ak doomam ñii ñëpp samay njaboot lañu man maa leen jaboote dama xam ne du soxla may woote jotaay di la taaj di leen taaj di la présenté ndax barki démb moo njaay laa fi woote jotaay kon li jaadu rek mooy ma wax la li fi nekk nga xam ko te rekk waaye na nga góorgóorlu na nga yokk góorgóorlu ba bu ma la dégg ci dara loo xam ne daf may naqari ni ma la ubbilee tamit buntu daal ngor gii ma la ji delloo ma ko ba mu mat sëkk yow mi nga xam ne yaay Suñel. loolu nag la gaynde daal di waxtaan ak ki nga xam ne mooy Suñel ubbil ko bunt yi nga xam ne mooy buntu àll ndeyjoor daal di koy nangul bëgg-bëggam bi ba noppi gëm ay waxam boole ko ki nga xam ne nag mooy Njamala ngir Njamala jàppale ko dëkk ak moom ci wetam mu nekk dëkkandooram
gaynde daldi organiser mboolem rabu àll yi ku ci nekk am na ko dendal fexe ba ñëpp itam ne ci jàmm waaye fexe ba ñëpp am ak déggoo ci seen biir benn werante ak benn jàppal bàyyil amul ci rabu àll yi te lépp liggéeyu gaynde la. da ngay foto sa loxo yónnee ko rek mu wax la lépp li nekk ci yow Serigne Cheikh Jamil ñëpp ràññee ko ci xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu seet ak listixaar day def listixaar yu leer ci alxuraanu karim bu tedd bii ba noppi itam day seet ci wàllu loxo maanaam xiraatul kafi te nag ci wàllu astrologie amu ci morom ndax dalay tànnal jaaru bi ànd ak sa bidiw te gën ci yow lii di wàllu nopp boole ay diggante ba mu di tax lool amu ci morom yow mi sa soxna wan ginnaaw wala sa borom kër wala sax koo bëgg a takk te caaxaan taxulaa jug woo ko ci numéro téléphone bii 78 658 42 42 78 658 42 42. noonu nag la bukki daldi ñëwee ci gaynde andi gitaaram gi ba mu ñëwee taxaw ca kanamu gaynde gaynde daldi koy laaj. yow jaaxal nga ma yow li nga yor nii lan la xanaa duma ne xalam nga yor nii de lan ngay doy xalam bi. nañaa gaynde yow dangaa nekk buur te buur nag dafa war a am géwél bu koy woy yow ci àll ndeyjoor bi gisuma fi benn rabu àll bu lay woy ak dina tagg kenn moo ko fi daan def ndeysaan muy sama mag léegi nag yow yooyu nga boo toggee ba mu yàgg ñu andi sunu xalamal la woyal la wax la say baax tagg la te loolu yoon la te dafa war te dañ ko war a def moo tax man bukki ma fas yéene kenn bañ mu cee jiitu mat njëkk koo def keneen ku ma ciy fekk ma ci ndax nag ñun àll ndeyjoor di dab sa bànneex suba ba ngoon jot moo ñu war. noonu gaynde daldi wax ci xelam ne tey bukki man de bukki mii jaaxal na ma bukki mii daal tànki magam dëgg la jël wala sax mu raw magam ndax magam nii la daan def danaan ñëw ci sama jotaay di ma jéem a tagg ak di jéem a wax yoo xam ne day tax sama xol bi gën koo jubu ba loolu jàpp na ma bi mu faatoo waaye kii ma gis sax day mel ni moo gën a raw magam moo raw magam ndax magam daawul yor xalam te moom boole na ci wutu xalamam gu rëy fas yéene xalam jëmale ko ci man waaye léegi li muy def ni lu mu ciy gañe lu dul dab sama bànneex rek topp sama bëgg-bëgg rek kese ndax bukki baaxee na noonu ci jar na ma teyaat ci mbiram bu baax sama xel day teey ci moom de xaw ma lu mu bëgg waaye lii muy def nii nekkul lu naturel waaw. noonu itam bukki daldi wax ca xelam ne gaynde njaay xaw ma buur nga xaw ma loo doon de waaye xam naa ne xel mu rëy nga yor sa bët yi ma gis yaa ngi xalaat jëmale ko ci man de xaw ma looy xalaat xam naa ne sa xel daa teey ci man de ni may doxalee wóolu woo ko njortu naa ne am na leneen lu lay teel lu bokkul ak li ma lay wax maam sotti rek man daal li ma xam ba xam ko mooy nu ma mën a def dina la nax dinaa fexe ba nga wóolu ma doonte ne yaa ngi am ñaari xel jëmale ko ci man ndax sa tekkaaral gi wanewul dara loolu xalaat yooyu xalaat jëmale ko ci man itam maa ngi xalaat samay xalaat jëmale ko ci yow xam naa ni man ak yow xaw ma kan moo ci mën a nax moroomam waaye man day duma des ginnaaw benn yoon lu ma man ak lu ma xam ak lu mu laaj dinaa ko def. waa bukki dégg naa li nga wax kon daal dag maa bëgg a ñëw wéyal ma dab sama bànneex baax na maa ngi lay déglu xam naa ne wéyal ma ba bégloo ma day yomb na ci yéen bukki ndax yow sa mag moom xamoon na samay bëgg-bëgg xamoon na fi muy jaar ngir tagg ma te ni ma la gisee xam naa ne boo demee bay wut xalam mooy yow moom li sa mag doon def mën nga ko waaye balaa loolu yépp di xew am na lu ma bëggoon a waxtaan ak yow. waaw fan yi ci ginnaaw dama fee wóolu Njamala ngir waxtaan ak moom Njamala ñëw ci sama jotaay bi mën ak moom waxtaan nañu lu yàgg waaye daal dama seetlu benn mbir bi waxtaan bi jeexee ba mu jug sa xeet daf maa xeeñ ci sunu ginnaaw gi daf may nuru ne danga fee ñëwoon dafa am lu fi andi woon te agsi woo
waaye yow Bouki naka nga mën a ñëwee ba fii ci man ngay laqatu ci ginnaaw garab yeeg yu ni mel xam naa la soo ñëwee te gisuma la mooy da ngaa laqatu fenn waaye jege woon nga fii bis boobu te bis boobu sa xeet xeeñ na ma fi bu baax a baax a baax a baax xam naa ne yaa ngi fi woon dama bëgg a xam lan moo doonoon say tànk fii ak lan moo tax nga ñëw fi dina bëtu yow rek lay déglu.